bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jahala xasidati hazihi bi fadlihi jazaau shahr ramadan jazaba shahru ramadan li karam baaxin qadimin fahana hiyan saram zintu makatiba bihi wa qabila wazni wa humriya biha taqabbala أغناني اليوم وقبل اليوم وبعده وإنني ذو السوم أتاني الأعزم والكتاب من قادني وخاد لي كتاب شكري لمن ليس له شريك في ملكه زال به الفروق هديتي زهزهة الإنكار إلى سوايا وهدى أفكار رفعني رافع في السر وفي الجهر خافضا به مقوفي رد مقوفي لغير ذاتي من قاد للمنى بقدر الذات ملكت ربي أنفه المهامد وخاد لي منه كتاب الحامد ملكت ربي أنفه المهامد وخاد لي منه كتاب الحامد ذم حياتي من له كن فيكون إلى حياتي سهب أحمد المكين يخدم خير الناس بالجناس نقلني إليه من أجناسي نفهني من عنده ذر سرم وخادني إلى الجنان بالكرم لي منه إلا يا في محرم وصفر وربيع الأول وربيع الثاني وجماد الأولى وجماد الثانية ورجب وشعبان ورمضان والشوال وذي القعدة وذو الحجة وفي يوم الأحد وفي يوم الاثنين وفي يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء ويوم الخميس ويوم الجمعة ويوم السبت إلى دخول الجنة التي وعد المتقون ndax dañuy def bis bu nekk ndax li mu bind ci weeru koor dafa bari fi ñu toll ni bis bu nekk mën nga cee am xasida bu mu bind bu bokkut ak moroom ba weer wi jeex te du tax lim ci bind jeex bu nekk xasida waaw ndax fii bi mu ne lii minhu illaya fi muharram wa safar wa rabiul awwal wa rabiul thani wa jumaadal ula wa jumaadal thaniya wa rajab wa shahban wa ramadan wa shawwal wa dhul qa'da wa dhul hujja def ni bi mu jóge na ci yàlla ba mu jógee ci yàlla ci man la ñëw waaw ndax weer wu nekk ak bis bu nekk ak mbóotam mbóoti weer yeeg mbóoti bis yi nag lay wax fii maanaam bis bu nekk dafa am secret waaw dafa am lu baaxam waaw bis bu nekk dafa amu yiwam weer wu nekk am yiwam at yi noonu temps yi noonu mu ni lii minhu illa ya ci moom la jóge ñëw ci man waaw bu dee ci muharram la ca nekk daa ñëw ci man safar noonu weeru yonent bi itam noonu muy rabiul awal rabiul taani itam noonu fukki weer yeeg ñaar yëpp daal la bëgg la wax waaw fukki weer yeeg ñaar yëpp daal lu cay mbóot lu cay secret lu cay ay may lu cay ngëneel lépp ñëw na ci moom bis yi itam noonu li ko tàmbalee bisu dibéer dimanche ba ajjuma ba samedi lu ca diw yiw lu ca di ay may lu ca di ngëneel lu cay secret lépp ñëw na ci moom لي منه إلا في محرم وسفر ربيع الأول ربيع الثاني جماد الأولى جماد الثانية ورجب وشهبان ورمضان وشوال وذي القعدة وذي الحج في يوم الأحد وفي يوم الاثنين وفي يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء ويوم الخميس ويوم الجمعة ويوم السبت لي منه إلا يهلي منه إلا في محرم وسفر وربيع الأول وربيع الثاني جماد الأولى وجماد الثانية ورجب وشهبان ورمضان وشوال وذي القعدة وذي الحج لي منه إلا في محرم وسفر. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul